leen woo leen ñu ñëw nga tëdd même da ngay am jëkkër ñu lay tëddee ngir bañ vidéo bi génn. jigéen ñi ñoo gën a sonn ci lii. billahi wallahi tallahi man amoon naa benn gel boo xam ne benn waay xaritam gel bi jël vidéo yi jox ko tubaab bu mu nekkaloon waa ji di yónneel tubaab bi dara récupérer vidéo yi woo gel bi ba mu ñëw mu ne ko lii sa vidéo la pour mu génn gel bi tëdd mu laal ko noonu la ko nekkee di laal rek ba man bi mu génneeg man mu ñëw ma dem ba xam ne lii ma expliqué ko laaj mu wax ma ci la ci waa ji génn ñu yónnee téléphone am bi virus lépp génn dem. am na jigéen ñu noppi toog ci kër yi noppi dañ leen di tëddee ba ñu am jëkkër ñu di leen tëddee ñooñu man damay wax pour jigéen ñooñu ak góor ñooñu ñu génn mais man suma kaa mën naa ko rek la man bu suma koy génnee dama naan man la nga xool muy koy sa papa moom la am sa doom bu góor moom la am sa jëkkër bi lekkata moom la am la vie continue koy la rek and life goes on man I don't care wallaay suma yoon nekku ci man faalewuma loolu mais damay wax pour ñi amul voix ñi mënta wax ñi nga xam ne kersa daf leen jàpp ñu toog lii yombul tey lalu saa bëggul lii siw ndax da doon jéggaloo ko jooy waaye man maa faalewut loolu te wax ji may wax dina dimbale kenn ndax fii nii rek maa ngi jot ay message ñi naan man daf ma dal ay jigéen ñuy sëy da ngay toog mu yàgg sama rak jaaral kër ga suba nga jaar mu tëddee la ngay jooy doo mën a wax ndax ragal nga sa taati neen génn sa doom yi duñu xam fuñ jëm ëllëg sa sëy bi tas man ñooñu laay waxal mais man ak lalu saa du ko defati man xam naa ne du ko defati man xam naa bu baax ne du ko defati xam naa bu baax ne du ko defati te xam naa li ma wax te dina fere plus que lim ci doon def te dina ko réccu ba keroog biñ koy watat dugal ko ci bàmmeel ndax inna allaha la yahdil qawma zalimina yàlla du dimbale ko tooñ gënuma ko ndey gënuma ko bàyyi gënuma ko dëkk ci dëkk bi su dee sëriñ laa yaakaar lu loxo def loxo dindi ko waaye xam naa ne dina ko réccu man xam naa bu baax ne dina ko réccu waaye nag neewuma dinaa def dara de tëkkuwuma menacé wuma waaye ma xool nit mu leer ma ne su ma gàcce nga bëgg noonu duñ fa yegg moo tax mu may yónnee message mu ñëw ba ci live bi di osé ma naan ko ban lalu saa mu ne Pikine leeral yépp moom preuve am la indi ndax xeex dëgg ak nit munoo koo def te jiitaloo baatin soo ko deful rek xel lu mu réeree beneen xel ëpp ko mu indi boppam ci live bi xamul sax lu ko indi pare ma toog suma live wax ko ba pare dugal vidéo bi man maa dugal vidéo bi maa ko dugal suma TikTok ñëpp di xool léegi nag yéen ñi nga xam ne da ngeen doon ay kilifa ak lu ngeen mën a doon wala ngeen doon ay nit ñu bari kersa muy góor wala jigéen bul wax numéro yi c'est confidentiel document policier la oh suma xarit bi déedéet dama bëgg rek nit ñi dem gëstu ko xoolal ko seen bopp parce que waxee ci internet du wóor dañuy foog ne yow da ngay nekk ci ay lu kenn xamut ngeen mën a xeexee da ngeen di dem jalan tuur sonnal waa ji ci baatin ba pare dem tribunal jël sa avocat ñu àtte vidéo yi day dëñ dafay tëdd kaso ba pare dina téegal ndeew bu ko baal bu ko baal de man de ku ma ko def duma la baal am na benn jigéen ku tudd Awa Wilane moom suma xarit la woon maa ngi Nigéria ñuy waxtaan
mu capturé ma mu def ko wan ma ko bi ma demee ba rendi ba pare ba bëgg a jëflanteeg moom ma xalaat ne kii saalum saalum la te peut-être dafa ngàkk li dara jaru ko ma bàyyi mu sedd ma aju loolu jamono di dem di dem di dem di dem di dem di dem ba bis liggéeyam am jafe-jafe ma yëkkati xaalis boo xam ne mbokkam mi kenn mënu ko jox may ko na ko demal liggéey tey rek dama ko message ma ne ko tey suma live dinaa la tudd te mënoon naa ko dóor ci zaahir ak ci baatin bu leen ragal ku yor seen vidéo jarul ragal ki ko yor moo nekk ci danger mais pas yow mi mu yor sa vidéo ki ko yor non suma email amoo ko mënoo maa yónnee dara email maa ngi jàkkaarloog moom ni dara nekkul suma email ki yor sa vidéo moo nekk ci danger mais pas yow mi mu yor sa vidéo loolu laa bëgg ngeen xam ki ko yor bu ko publier am na musiba bu ko publier wul am na musiba yow mi mu yor sa vidéo yaay king bi mais Sénégal nit day yor sa vidéo pare nga doon jaamam bu leen ko nangu bu leen nangu loolu maanaam nit bu la xasee vidéo ba yor sa vidéo moom moo nekk en danger moom mi yor sa vidéo mais pas yow mi mu yor sa vidéo donc kon dama bëgg tey bu nit yoratee seen vidéo da ngeen di dal fexe leen ba lijjanti ay preuve téye ko yóbbu ko cyber buñ koy jëli den koy bett ndax bëgguñ mu am accès ci téléphone bi supprimer ko te bëgg a supprimer dinañ ko fekk ngeen dem tribunal den koy tëj nangu téléphone bi génnee vidéo yi ba pare mu fay la xaalis nga am olala nii la demee te luwaawu Sénégal yow sa bopp boo vidéo sa bopp taati neen sa publier ko da ngay dem kaso luwaawu Sénégal te dama bëgg ngeen xam dara mooy bàkkaar nekkul ci sa vidéo feeñ bàkkaar mu ngi ci simeeku dugal sa koy ci bajo bu mu warta dugg loolooy njaalo wala bajo koy dugg sa bajo loolooy njaalo waaye léegi nan la nit ñi mun a normalale bàkkaar bu yàlla xaraabal ba pare am gàcc ci nit gis sa taa su koy génne koy bàyyam la papam koy la am yow góor bi koy nga am léegi la ana problème bi en fait sénégalais mooy jël farata def ko mu normal mu def lu dul farata def ko gàcc léegi kattante mooy gàcc mais du taat yu feeñ ñaata yoon ngay dugg ci douche fekk fa nit mu naan par di nga gis tu koyam ni ñaata yoon nga gis toog nii tubay génn koy génn loolu du problème mais sénégalais tey boo ko waxoon ne nga dem tëdd nga mooy yàlla def bàkkaar nga njaalo ak sa ween génn mu ne la suma ma dem njaalo sénégalais nga ne ko nga tëdd nga njaalo nga xam ne bàkkaari njaalo ni mu toll tëj bunt yi mu njaalo yàlla gis ko konteel ko bàkkaar moo ko gënal tey nit vidéo ko moom teyut ko yoonam nekku ci koo ko publier ko en fait ana lan la quoi lii yàlla moo ne dafa xaraam teg ci ñeent dina yóbbu leeru xar kanam dina wàññi wërsëg
dina tax borom bi mere la, dina xàll yooni safara. ñeent yi la def tage ko ci njaalo. yow nag ci préfère tëdd njaalo ba mu neex def sa ñaari round yu ne muut que nga tëdd di nelaw benn Cheikh Ahmed filmé la yóbbu ko ci internet bi. lii nga gën a préféré que lëlee mooy ne nit ñi ñoo la gënal yàlla, mooy ne waxi nit ñi moo la gënal mbugalu yàlla. mais pourquoi en fait lan la quoi. tey nga jëw ni mu bonee légèrement moo la gënal ñu enregistré sa yónnee sa vocal. da ngay dégg nit di jëw ñu yónnee vocal mu ne loo may enregistré bi du problème bi mais jëw bi mooy problème bi, wala enregistré bi mooy problème bi, jëw bi moom c'est normal parce que yàlla moom amul problème. hello faaw ñuy concentré ci l'essentiel. faaw ñuy concentré ci l'essentiel. te sénégalais fi ñu teg taat yu feeñ yeggul foofu. man nit ñëw na ma dama am vidéo benn député ma ne ko ok député bi lan la mun a góor ma ne ko koy la am rek baal ma xool suma bos téyel sa vidéo mu ne ma billaay barki Serigne Saliou kafuma ma ne ko ma ni kafuma di vidéo bi député bi koy la am man koy la am balaa may xool bu député bi naa sëgg ci suma bos bii fexe mu gën a jub gën a dëgër gën a baax su may jabar di kontaan mooy suma objectif, mais pas xool koy keneen am not interested bëgguma xool et c'est vrai bëgguma xool. di daw ci lëmatu fi jàmbur di xool bajo jàmbur yow ci bajo nga jógee xoolal bi nga jógee su dee jigéen nga xoolal sa bos. c'est simple. lii rek la amul leneen. tey bi lalu saa ñëwee man ma am intention bu baax moom mu am mauvaise intention mu di ma chantage man ma jaar ci voie normale bi porte ko plainte bañ jàpp ko. tey kan moo am gàcce. tey waa koñam yëpp dineen xam ne moom moo demoon kattante ci vidéo Cheikh Ahmed Cissé. tey moom mooy tëdd kaso, moom mooy fay, moom moo jotul téléphone am. léegi nag su fekkoon ne man maa fa nekk waa baal ma xam nga dama siw tay man la xale yi di topp jox ko 500,000 maay wayadi mais duma ko def. duma ko def. àdduna xel moo koy yóbbu ak tey. léegi foo romb Pikine ñu xam ne yow yaa ko def. foo séyti ci àddina ñu xam ne yaa ko def. mais boo génnoon xooli yaayam you can text me your number on TikTok, I'll call you. tey soo noppi woon dem ñibbi lii yëpp du la ci fekk.